لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. يلا ما ينوفي ديك، يلا ما يلين خلوم بخ. di leer yonte bi sallallahu alayhi wasallam kon ba legi ñu ko ci geejgi rek dem ci ki nga xamne moy Ababakar Niass di soti Cheikh Al Islam momi joge ko be Senegal ñew pour tewé ci li kon fa tabarakallah Ababakar kaddu gango bismillah bismillahir rahmanir rahim ya himmat ash-shaykh ihdur ilana fi hadha al-mahdhur تعطي في نظرة تأتي لنا بظهر الله. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله. نيو نيب. دبي جاي نيب. وراوتي نسمي في توك. جاي برم خم خم. جاي دومي برم خم خم. أكسيني خارج يجوم جاجيس. نخو هذا جي الله. في بري من في تانك ولا بري من في تانك واي تي جامونو يي مودي دا نيي نييو نيك تي ليغي بو خامني ماي نيي غيس ني سوفي ييب ا يالا ديفنا تاي ييب نغي داجالو سي بن بلاص داجالو غوغو نيي تي سانت يالا سانت غي موي ني دو بن دارا رك في تيو تي يال يانغي تي suñu wa kër membre Touba suñu mam Seydou Kaïm njabotam ak fi njabota ay jumaali gën di fi suñu benen mam yu baax ñëpp bokk benn tante bo xamné rasulillah sallallahu alayhi wasallam moko mom tax moy kilifay kilifay sallallahu alayhi wasallam ñep ay talibem lañ ñep di ay serviteuram ñep di ay mbindanam khadimu rasul bañ na ba tuddé bokkum sax khadimu rasulillah ak xamé def ni sun serviteuru yunus bin ali sallallahu alayhi wasallam rawante baangi fofu ndax li yalla am yep joxna khilafa gi yonentou bi alayhi salatu wassalam mom la tek ci loxo bo mu tassawi fini dañ ne différence amatu fa digenté ki may ak ki ñu may lu dul lolu moy ki mo maye ki lañ may way ni yalla ak yalla bi tollu khilafa ak yonentou bi alayhi salatu wassalam tollu na fa tax nak ñi amuk deg ñeukalante ci dox ci ay service al kitab wa sunna mo ci jitu ñu bari nak amuñu deg gogu dañu fogné keur sëriñ ci ni tour yi wuté dañu bokku sax fuñu jëm té mbir mi démé wul non ñom ñëpp seeni wax wërël na né dëgg ben la waye yoon yi jëm ci dëgg mën naa wuti loolu ma fi indi daara suma waxtaan danaa ci indi daara ndax biñ ma waxee mbooloo mi ñuy taseet tudd waa kër Khadim Rasulillah tudd waa kër Mawlana Hadj Malik tudd waa kër Abdoulkhadir Jilani ñu suñu bokk xarit yi tudd waa kër Mawlana Cheikh Al Islam tudd njabootu Cheikh Bari ñoo ñëpp yàlla yàlla yokk seen leer ñi ci jiitu ñu fi des yàlla fi yàgg jëgë ma ne ñii ñëpp daal buñ bokkee benn tante kuñ ci oowar nga bàyyi say soxla yëpp ñëw man dama fa jaaroon continuer dem Norway waaye biñ ma wooyee ci lii ma ne dëgg-dëgg kuñ ci oowar nga war a dem ba ki li koro jar la dagg dee def rawatina buñ la ooyee suy den nga war a jugee Norway samp ñes ak isa ma lepp ko na ci ni dañ ci lool ma ñew and ak sama soxna sama soxna seytim bi ma ne ko fi la jëm ci wax ko jotaay bi nim tëddé dafa bàyyi ay soxlaam yëpp moom itam ne ko ñu dal di ci and
li la serigne ci beggoon talibé yi baxitim lool lañ bëgg wala la cheikhul islam dañ ko laaj ne ko oté bi ngay def suñ la waxoon ne nga résumer lañ ko defal ni summarize oté bi ci ay bat saoudi lañ ko ko laaj yoon ci ben journal bu tuddu al bilad lan ngay wax mune dal suma ko gartalé dana wax ne suma sañoon mbolém fatu julit dana la wax nga nek ci suñu islam bi ndax ci la téxé nek té man téxé dama bëgg mu yaatu ñu téxé bu ñaarël bi moy fexé ba lak bi nga xamné ci la alcorane wacc ñu lugu arabiyé ma daw ci suma lacc def ba nga xamné ñu dañ ci man dara ndax ñu xam li yalla wax xam li yonent bi wax ko président bi doon lettre doon nelawte xamo lettre bobu ci président bi wax ko ben kilifa bi doon lettre bu ko bindé ci chinois sax da nga outil ko traduire ba nga xam lettre bi la wax yalla ngi bind ben lettre mu ñu ci alcorane balla yi nga xamné suñu xarit la suñu soppé la def na légui ben intervention bu lay ci alcorane yalla wax ci nim bëggé ñu doxal ci adina bi lettre bu ci alcorane nak ñew ci lugu arabiyé taxna ba ma ngi dox ci lugu arabiyé bu tassaw mu né wayé li may def yépp nak day da andi ci benen fanna abdul hadrat abdul hadrat ilahiyya lam yastariqni ghayruhu li xew ba xew nak moy man jaamu peyu yalla bi la leneen lu du peyu yalla bi kenn li may def ni di ci yeungu di ci dox di ci pousse ma njabo di ci pousse julit ñep bëgguma ci kuma gëreum bëgguma ci kuma fay waye ma ngi ci out ngeen and nek ngir yalla di defandor ngir yalla di yeungatu ngir yalla di liggéey yalla di liggéey l'islam lool mo doon mission ci la ñëm ba adina yépp mu jikko uy ci ci yoon woon dox na benn jotaay ba ag ci gana dekk bu ñuy wax tamali biñ agge yalla may ko fa ben karama jurom ñetti june nit tut ci ben place ben tubab bu ñuy wax mir ben hisket mo ne jurom ñetti june nit waye mom daf ne ay june nit duggu na ci islam ci jamono bu lool yeb nak pour résumer liñ ci outo moy ben la nit ñi كل أجاب دعوتي في محفلي ملوكها والكبراء الأسفلي وقلت لا إله إلا الله محمد أرسله الإله فقاله الكفار والمجوس والأمراء فتابت النفوس من يالا دافنا ما كرام بو خامني بما لا إله إلا الله مبولم كو فاني كون فوا وخك بان مو خام دا نجامو خرم مو خام تي لين لا نيكو نعم نموم أي جندي نيت لا وخ لقد آلاف ولن تعد اي جوني جوني تدوب واي توبا بو بين سي ميموارام داخ بوبو توبا بيان كو توپ ايبل اي اسبيون ني توپ كو دي سيت لي مي دوخ سو نيكي سي بي بو خامني انغلي لا ني لاك بريتاني نيوكاي توپ دي بين سين رابور سو نيكي سي ريو مو خامني فرانسي لا ني لاك فرانسي يان كو توپ دي بين سين رابور ني جوخالات رابور دي سيت كي لامبي توبا بي نيو نيو بين دي جوم نيت بي لي كراف سي دي سي وخو لي ما سي بوغا واخ رك موي لم دون دوخ موي ني بينو fatte xedi kanay olof kanay jola kanay kan ñu dagg xed yu xamne ñun ñepp ay jullu lañ deug la l'islam penc mu mag la waye penc mu nekk dafa am ay neeg neeg yi moy suñu tariika yi ñu japp ku ci nekk am nga privé bo xamne fa ngay dugg li fa laqat waye penc biñu bokk yépp moy l'islam taxta ba ay ila ilaha illallah kon wax deug yalla jotaay bu mel ni war na nekk ñun ñepp ñu bokk ko nekk serigne su bax di nekk ci ñu leen ci ndax ci lu tax mom ci loolu la def waye mbolem kilifa yu bax ñu tan dox da la indi kenn ku ci nekk jotaay bu xat la mu ñu ci wax liñ ci bu gëna wax yépp waye dañ ci jël dara rek waye mbolem kilifa yu bax ci Sénégal xamal nañ la dara ci yëngu bo def ci loolu dox na commencé itim xet ya nga fa wutu yalla def adina bi yepp ñew ba bu fekk ci ko ba avion bi mënu tona wacc sécurité gana bi dañu mujj
ñew ébal pompier ñi pousse nit ñi di len tour ay ndox ak lu nekk pour ñu daw na avion bi mëna wacc mu né dama fogon né adina yépp dañu joxanté rendez-vous né nañ tassé fofu ñing ko wax ci ni mu ko waxé né jiktu ma am kan min nuzul min kasratin nas wal hulul fasirtu fawran khifatan li yende كأن كل الخلق صاروا عندي موني دا نيو ديم باغا خامني افيون بي مونول واتي دنجو سيكوريتي بي دا فو موجي ناك بيم بوسي نيت ني ديف لو نيك فور نيت ني داو افيون بي واتي نيت ني تاخاو افيون بي سو واتي نارا راي نيت ني دا نيو موجي ناكو ديمال بنين دك بي نان يندي مو موجي ديم لام دان دوخ لول ييب ناك فو نين جولي بي ني خامني نيو بوك لا اله الا الله ميم بو نوتي يون ييغا خامني فا لا نجي الصواب واحد دغ بن واي يون يي نجي دغ نا bok yi nga xamne ñoo bok yalla ñoonu la ko mambo bi tuba degg yoonu ci sayyidul khadim radiyallahu ta'ala anhu neena fa kullu yurdun yuridul murida li hadratillahi wa lan yahida sawa'un intama ila aljilani aw intama li ahmad at-tijani aw li siwahuma min al-aqtab iz kulluhum qata'an ala as-sawab فكلهم يدعو المريدين الى طاعه رب العرش حيثما جلا بالاستقامه فلا تسخر احد منهم ولا تنكر عليه الاذى الى خادم رسول الله ننا يوني جيمتي يالا دال يوني ييب مننا ييغال نيت كي مو اغ تيا بي يالا يوني جوغي تي يونت بي عليه الصلاه والسلام بن بو تي نيك مننا ومات بوم bam yegg ci yalla yon wowo nak cheikh ahmed bamba may wax radiyallahu ta'ala yon wi nak mune mo xam moy bi abdou khadir jilani sos mo xam bi ahmed tidiane sos li dus may wax sey ahmed khadir sey khadim mo wax lo yon wo yon dina man lay wax ci yalla xam nga ki yitin yaatal na fa yaatal am xam na ne ñeppam ci tahta rayati la ilaha illa allah muhammad rasul allah ay du té nak lolou lay pench mu mag ni ñu am suñu nek amna pench mo xamné ci waawon lay askan da na am pench mo xamné ci mo dala cheikh islam rasul da na am pench mo xamné ci cheikh abdou dilal ñu askan da na am pench yo xamné ci ñene di aqtab ak ashiyaq lay ki waye buñ démé nak ba nga xamné wote nañ taxta rayati la ilaha illa allah bu kenn ci lolou dëgg mooy sumay tank te japp na lay ko sey bi tok ah mom tu ndolay tank ak mbokk yi jige espagne ñu jige fa nek ñu jige fi ci bi réew ñepp lolou mooy sen tank waxuñ ne waakar bañe sa hôtel waxuñ waakar haj mali go hôtel waxuñ waakar seigne touba hôtel dañu xamné la ilaha illallah mo hôtel jarna dag ay man bi ñew amna tante yo xamné buñu xasse nek ci ron tante yoyu lañ faté yenn détail yi duté nak ku nek am nga buntu bo jaaré ndax ci kenn man ta jaar ci buntu yépp di jëm fenn buntu bo fëgg bala ñu ubbi nga fëgg benen buntu do yegg fenn يلزم بابا واحدا لا لتفتح لك الابواب تفتح لك الابواب بن بونتوغا مانا جاري غاشي جوبل صاح كولو اوبيل فن يالا اوبيل بونتي واي بو ديف بونتو بو فغ بالا نيو اوبيغا جار فنن دو ييغي شي فن داغي جار سي بن بونتو واي نك داغا خامني نيغي بينتي مو خامني بينتي مو الاسلام لا نيباكو بوك ناخ لولم شيخ الله عليه السلام واخ لولم شيخ خادم رسول الله دون واخ سي بيتي ييغا خامني جانغ ناكو لي لولا حاج مالك سيدنا رضي الله تعالى كوتي نيك امنا يون و جاري دا خامنا لي مو حاج مالك ني بن يالا لا نيو جولي ني بن يالا لا گم نين يونت ييب لا نو فرق بين احد من الرسل واي نك خاتم النبوتي مو يونت عليه الصلاه والسلام ni ne bandu ci lool ben yalla mom nak mom la dan bak mom ci rabbun tabaaraka aw rabbun taqaddasa aw rabbun ta'ala 'uluwan rabbi ya allah ci teysi ñom non lañ ko degg yon ne ben yalla la ben qibla la ben alquran la tax na ba jotay yi tim war nañ koy def ci taxta rayati la ilaha illallah ñi ñep ñu waaf gis nga aj malik mom bimu genné adina radi abdullah ñass mi nga xamné mom melni bay ñass genn adina so démé touba da ngay fogné ñi touba lañ dekkul dajj bu fofu la gënon na metté ci medina bay ci kaw la
dañ ba fofu la gënal metti ci tiwaawu ndax xam nañ ñoo mëna bokk fu ba paré dafa am bokk bu leen bolé sax loolu benen jotaay la jotaay bi tay may dugg ci yenn detaay ndax ñu ngi tënku ci waxtu yenen tou allah salatu wassalam tok na def ben khutba bu yaatu bim paré né ballahu anni wa law ay moy né santu ñi sax fuñ tok rek ñu tali khutba bi yeb bam jeex waye bo ci jëlé ben bind rek jàngalé ko rek toyna motax ba tay amna detaay yu bari yo xamné duñ ci dugg waye jamono ñoo gën la jamono inshallah dana may ñu dugg ci ay detaay ballahu anni wa law ay rahul tek ci sax rubbam ballaghna o aamin as-sari'a bari na kuñ jotali sax mu gëna dégg ki dañ wax ko motax bo lu bax jotali rek dang ko jox nit sax mu dégg ci leneen lo xamné yow mi ko na wax amuko ci dama wax né bi ala jabbalay is gëné adina la djima li gënna adina ndax sooré wuñu sen gaay ñu sooré wu ña féké jamono joju né lañ ci Touba la gënalé metti sax ci fañ ju doon ak sen jabo gi nga xamné ñom lañ bañ tek tal bi moy Serigne Mbacké Boussa def na ci marché bo xamné bo dañu wër Touba won wala ngay wër Kaolack dafa fekk marché bu tollu non marché moy nit ku gañu am kuy wax mbaxam ak ci ndëriñ lim amalon nit ni ak yaakar giñ ko amal Serigne Mbacké Boussa lim bind ci ñaar ñun bës biñ gañu do ko fekk sax sen jabo bi ñu bidul tollu non ñom xamone nañ liñ bokku law Serigne Mbacké Boussa mo bindon baat yi may wax ya salmatan fi dinina al-islami min qila'in qarihi hamat al-a'lami سيدين العالمين ناسكين مسلكين لحضرة العلام شمس وشمس عام شمس غابتا فبكى الورى لتكاسف الأظلام من للطريقة والمدارس والمنابر والمعارف بعد والأقلام ومن لحل المشكلات إذ ونت أفكار كل مدقق فهام ومالكا للسنة الغراء والقربى وللضعفاء والأيتام تلدم تويوة دوغتي على جبلاي نسني ما ليس غيل مثل عبد الله في يوم الحروب الباسل المقدام لو أن نفسا من حمام تفتدى لفداكما ألف من الأنام لكنه حطم وقد أبقيتما ذكرا جميلا والثناء السامي فجزيتما خيرا وعن نفسيكما بالروح والريحان والإكرام فويفك ليكو بكل الوخلي سنباكي بسو موخلي تلا جبالي موخلي تلا جبالي بنجاني نينا تو فك تي جامانو ñaari sang yi nga xamne ñu dig ñu genn adina ñaar ñi nga xamne full islam tek tank joxagn ni lañ ko wara defé ñaar ñi nekk ci moy ñaar ñi nga xamne ñu gañu ngi ala jëf lañ ñess ñu melni bañ ñess ak haji malik si yi nga xamne mo melni serigne beyse ñi ci topal jëmul bi mun shamsun wa shamsun amal shamsin ghabata ñaari jant ndjollor lañ yo xamne ci wëru jant lañ gañu lu technique ci arab la wax amal shamsin ghabata so ñu bari ci ñi lak arab sax namp arab so ne len am shamsin man nam ñu gar parce que da fay fekk xamuñu adet am shamsin shin bu ñëk bi shin su toy jooni lay représenter ndax arab xaraf bu nekk ci arab dafa am équivalence bu am ci chiffre shin bu ñëk bi di jooni mim gi di 40 40 benen sin bu waw bi di ñett témèr so ko calculer bolante ko moy at mi nga xamne ñaari jant yi gën lañ adet mune nak genn bañ genné aduna la aduna leund moy wax mune min bari khalimba yi ak yoon yi nga xamné ñoo jëm ci yalla fan lañuy jëlé ñaar ñu melni ana fan lañuy jëlé ci ñoo xamné so gagge ci l'islam ñu gaganti la ñu melni ñaar ñi ma ngi o di metilu demu malik mune la di malik si ki nga xamné mo dundal sunna yu neetu bu wex bi mune ma ngi joy ci ki nga xamne moy Aladji Abdoulaye Niass mi nga xamne neena ci xareb sombo demone ci and ak mako jaxu dem xareb nawdu and ak seigneur mati mune ko nga xamne boko fekke ci xareb jihad bu ngay fogné gaynde la ana fu ñu jëlé ci mune Aladji Abdoulaye Niass mune nak su fekkone dañ dan jot ay bakkan dagal nañu jot ay bakkan bu nit de ñi ne wala bu nit waré de ñi ne nañ ko jot ak ay bakkanté mom mu tok suñu laajé jurné goor né nañ leen rayta ñaar ñi dess fi jurné goor dañ joxé seen bakkan su lu dagal no né lañu def ko wayé té yalla ko buggé nonu nonu lay démé né na dem ngeen naam wayé seenu tag da fi dess ila yawmul qiyamah yalla yalla fayna sétal bi wax bu rafet ni mu ko waxé ni wayé ni mu ko waxé ci arab sax mo gëna rafet traduction da fay wañi ruhu wax italien dañuy wax né traduction trahison la
boy try di rangi khiyana nas bi parce que da fay new mu meuna joxe sax nim ko mais nim ko waxe ci arab da fa djegi dayo non mu wax rek ñom xamone nañ liñ bok way way ñu ne tim nañ xam nañ bok lan la mokki ñu bok yalla jotay bi man di mo guddal parce que rubam ballaben wa amil sami'an agitin ballighu anni walaw ay jenn la yé koy na way nak ci guddigi nek guddigu tedd la dama don def ben préambule rek ñu xam ne jotay bu am solo la té mag ñep non lañ ko bokké won gis ndax xamone nañ ñoo bokk yalla so dé ci sidna cheikh saadu abi nangu na le comme ñoo bokk ben yalla bi ñoo wara bokk lepp ndax dañuy jenn yalla ben yalla lañ am alhamdulillah alladhi qad infarad bi annahu laysa lahu kufuwan ahad cheikh saadu mo wax wax ni gisna benen lettre bo xamne ala djab lay ñes moko bindu seigne touba radi Allah ta'ala bim ko binde diko wax li bokk seigne bi ne ko ni la ko samay mam ñentale bama yegon ko seigne mag wax ko lu binde ko ci benen lettre momi tim lettre bu rafet ne ko li nga wax ne mom la mo ñu bolé ci demb ci ciosan ci mbax ak baxal ni lañu ko suñu mam di ñentale bam yex ci mam lettre bob seigne mag moko bindal ñu ko amé diko jang di ci bekk di xamne li ñu bokk bolé di lu ndaw ñi ngi ci wéru koor nak wéru sant yalla la wéru alquran la señ set buma déssé bénn minute sax wax ma ñeen mo dañuy teunk ci ndam la ngay teunk ci wax tapu nañ ko wéru jang alquran la wéru mbala wéru jéggalanté la wér wi la ak koon waccu oustad bi nga xamné mo ñu jitu señ mbala nga xamné mom suñu soppé la mom am nañ ko ci baax ak baaxal wax na ko ci la alquran waccu waccan ci lawh al-mahfuz ñew ci sama dunya fofu nak la ko yalla di fragmenter manam diko tass ci li nga xamé ni contexte laaj na ko di gagge ci souf asamaara souf di gagge di joko fu nit ñi gagge ci souf yalla wacce ci dara lo xamné mo leen ni xamal naka lañ wara nekké ci souf ba alquran mat inna nahnu nazzalna adh-dhikra wa inna lahu lahafidhun bu bari ni daf leen di jaxal ñu ne laylatul qadr ci la wacce ba pare ñi delu siat ne ni nga wacc makka li nga wacc madinatu munawwar ci digeunte bo xamne digeunte bi yakay waye nonu demé wacc la def ben yon jumlatun wahida ci sama dunya yalla nak di wacc atay ci ni ko ni soxla ni ni ci soxla ba mat tontu li reson te li ñew ligi tim moko ci lu waral lolu moy ne ma nga won ci jëmi yalla ja ayatu haqqin usari waxon nako ñu bari ñi nga xamne nanu ci nanu waye mutasawif ni seigne yu mel seigne touba hadji abdoulaye niass mawlana cheikh al islam cheikh abdou khadir jilani ñi nga xamne yaru ñu gën bokku ci daara yoy dañ ciy gatt bi bu seigne nak ayatu haqqin min ar rahman muhdathatun qadimatun sifatu al mawsuf bil qadim gisna nar bo xamne sax dafa bu seri yefam lutax mu nan al qur'an bim askoro ci yalla jël na sifatu al qadim neena jël na yagay yalla bi mu ne lutax muy wax lool kon bu seri mushrik la da fay bokale yalla ndax neena alquran da fay yag comme ni yalla yag waye oustaz wax nañu ko leg moy ma ngone ci umul kitab conception bi ma ngone ci jëm yalla ji te jëm yalla ji mosu fe nek motax ayatu haqqin min arrahman muhdathatun qadimatun sifatu almawsufi bil qadim ni ngi wacc ci lailatu qadr huma adaka lailatu qadr lailatu qadr nak wax deug yalla borom xam xam yi wuté nañ ci kañ la fan la bis bi ay wax yu bari ngi ci am waye rek ay buntu mbax la rek su neexon yalla rek mu ne bis baangi ni waxtu waangi ni ah comme ni di dak bis bobu rek waye bu baay himma yi dayo yitte julli ni da fay gatt su yonentou bi neewon salatul wusta boy bi alquran bi rek moy salatul wusta fi la yitte yi day gatt te bu ba adina lu tabax ndax dañuy sekk adina ño xamne ay mbeur lañ di nelaw guddi di nelaw becc ñun bu nelawé rek du dox motax dañu wara am yitte yu kawé motax ñun na bokk ci biir waye guddi ci guddi am yaakaar am na ay tektal yu bari ah am na ñu gis yeneen bes am na ñu ne sax école yi dafa bari ñu dem ba ne lelatu xadi ben bes la won ci temps yonetu bi jeex na waye bu way yiw da fay gatt ba upp ben guddi la won passé na romu nañ ko am na ñu wax lool am na ñu ne dede lelatu xadi da fay taxu ci temps yonetu bi ñi wax lelatu sada wa shay ni guddi gi waye da fay taxu
man na ñew ci commencement bi man na dem ci fin ba li tim jangat la waye dal guddi tay di mom deug ak sabe wo shee amna hadith yu bari ko deugal na ci di yalla ah tax ñu tim ñi dajé tay fi wéru koor amna chance yu bari ñu ci ndax bes bi nga guddi da ci bi nga wor ku ci nek baye nga cheikh wote bokk ni wal faj fa baye nga sa banexu fay baye nga lek ak nam baye nga ay defo yo xamne ya ko leen amna ño xamne yalla na tole leen toxic rek becc bi nga wor toxlo dang ci jange ni nak man natu yi ma am nek meuna ko baye kanaw baye nako bima julle fajar bo bima julle ge surtout rek nga xamne becc bi dafa guddou europe guddi gi gatt nga gis ne danaka ñenti waxtu ci nga am droit lek yi natu yiñ la natoon yep bu fekke di yang koy def xeyna ci guddi gi la te baye nga ko becc gi yep loolu mi ngi lay jangal ne la natu yi yalla natto la kan nek man nga ko baye ndax baye nga ko di epp ci bes bi bu fekke ne 24 heures la 24 hours la te yalla may na la danaka fukki waxtu ak juroom ñenti yep baye nga ci natu yoy yep dang ci xame ne nak yi ci dess juroom yi waxtu ya dess wala juroom benn waxtu yu dess kon war nga jema xex bu bakkan di baye natu wéru ñaan la wéru ñaan la yoonent bu mu ñu jël bu ci nek am nga ci ñaan bu ñu nang kon kay lañu ñaan suñu soxla ci wéru yi te xam nga wéru yalla dajal leen ci mbolem yiwmi wéru ñaan la yoonent bu mu jël bu nek am nga ci ñaan bu ñu nang wéru adja bu jafé digg la way yoonent mako wax mo ne umra ci wéru koor mi ngi tollo hajj al umratu fi ramadan ta'dilu hajj kon wéru koor la nang way wéru adja itim ku ci yalla may nga umra ji dafa melni adja lolu ci benen chance la kon wéru ñaan la wéru koor la way wéru adja itim wéru julli la ndax nit mën ta tasawur di wor baye lek ak nan rek te julli wolo julli mom moy ponk bi gëna reuy bo xamne fokk ñu diko baye xel suñu maam señu fallu ene yalla yok leeram dafa am kum dañ waxat ne ko dal julli dal mom nangali bu ci dara nekuton lu rek jabanté bi ci mëna ci bi jabanté digënté Moussa ak Yalla su ñëwé Moussa ne ko démal wañul sa gaaji mënuñ li mu dem wañul ba mu jigi mu rusa delu ñëw wacc ni rek gën julli bu melni julli kat ndax bu ëllëgé Moussa dafa sañ wax mëna ko wax waxon na la sa gaaji mënuñ de sorti waaw kon nak sagal yonent bi rek gën julli ba dé kon ni ko Seydou Mal Seydou Fall waxé wax radiyallahu ta'ala wa sallallahu alayhi wa sallam kon té wéru ko wéru koor la dam waye wéru julli lay tin ndax tin ah bu do dara ko mu ko suñu mangi baax di waxe ñu sagalé ko yoonent bi boko ndax buñ ko wax ni ba waxon nañ la ko wéru mbala yoonent bi mo ne man qama ramadan iman wa ihtisaban wa fala lahu ma taqaddam min zati je xana re wala mu ko wéru mbala itim yalla yalla ci ñu ñep ñi ngi leen di bégué jotaay bi di duuf ci nak yépp xaju ci cindi ñu jël ci dara rek da jabar yoonent jotaay yalla lañu jotaay bi bu bëss ni jotaay bu mujju yalla baal ñi fa ci ñi aaju ci zaara ci baati ñu ngi wax la ñu leen di bëggee yeen ñepp salaamu alaykum señ bi jërëjëf.